رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. su fekkee farlu woon na ba yàlla gërëm ko dey bu demee àllaaxiraam dana neex ci moom lool ba du bëgg a del seeti àdduna mel ne kenn ku ne ci yéen rekk ba mu juddoo ba miin àdduna bëggatuta dellu ca biirum ndeyam ba mu nekkoon ba tey ku gëm yàlla kii dey faatu su fekkee yàlla gërëm na ko laata mu ko fiy jële bu demee rekk dana gis ci mbégteeg bànneex loo xam ne du bëgg a del seeti fii ci àdduna ba tey boo xoolaatee Bushra Kayib andi nañu fa wax yonante bi ñu wax ne alxakimu Tirmisi yi andi na ko ci téere bi tudd Nawaadirul Usul ñu ne hadiis boobu Anas moo ko nettali ne yonante bi nee na woon niñ mën a misaale ku gëm yàlla ku faatu bàyyi ko àdduna dem àllaaxira daal mi ngi mel ne gone gu génne ci biirum ndeyam biir bi daa boole woon lëndëm ak xat ak naqar ak tiis mu ñëw nag ci àdduna mi yaatu te féex ki gëm yàlla it bu ko fi yàlla jëlee ba mu dem ba àllaaxira foofa day neex ci moom lool àdduna ji mu génne nag mu daal di xam ne yeesu wutoon rekk di kër gu xat bari naqar ak tiis kon nett li yooyu yëpp ñoo bokk maanaa mu ne nag dee li muy metti metti dafa bari ay ngëneel ak i xéewal ci jullit bi ku gëmoon yàlla nekk ca la ko war ba yàlla jële ko fii ci àdduna yóbbu ci àllaaxira ndax fay ko añal ko xéewal ko ku mel noonu hadiis bi nee na dee may gu rëy lay doon gu ko yàllay defal ndax dee rek mooy tax mu mën a àgg ca xeeti teraanga yi nga xam ne moo koy xaar foofee ca àllaaxira moo tax hadiis bu njëkk bi ne ku gëm yàlla ku ne day dee ak may la gu rëy ci moom ndax da koy génn rekk ci këru tiis gi yóbbu ko ci mbégteeg ngërëmul yàlla dellu ne lat ko lañ ni nga xam ne moom lay neex a xet ku nekk bëgg koo jege ba tey dee noonu lay mel ci ku gëm yàlla dëgg-dëgg dee rekk dem ca këru teraanga ga moo koy gën a noppal mooy gën a neex ci moom el waxaat ne dee dafa mel ne xéewal gu rëy rëy gu yàlla defal aji gëm ji ndax ndegam moom bakkan yéppay dee te moom yàlla mayoon na ko mu gëm ci sax ci la yàlla bëgg moom bu ko fi yàlla jëlee rek mooy indi dee teg ko ci kawam rek nga xam ne kon yàlla xéewal na ko xéewal gu rëy rëy am na beneen hadiis bu ne doomi aadama day bañ a dee te fekk na dee moo gën ci moom dund bu jàllee ci hadiis yi tagg dee bokk na ci hadiis bi wax ne àdduna dafa mel ne kaso la bu ñu tëj ab julit di aw yoon wu muy jaar rekk wuti àllaaxira su àggee àllaaxira rekk tàggoo nag àdduna tàggoo ko yoon wa nga xam ne ca la awoon jëm àllaaxira léegi àgg na xéewlu ci ngërëmul yàlla ak ay teraangam rekk a des hadiis bi ci topp moom daa wax ne àdduna mooy àjjanay yéefar waaye nag ab kaso la ci ku gëm yàlla
jullit bu ñu ne addunaam kaso la ci moom dafa def ne boo tegee fee wargam war a topp ndigal bàyyi tere te yàlla tax lu bokkut ak loolu lu addunaam neex neex àjjana ja nga xam ne moom lañ ko dig kenn mënu ko tollooleeg àdduna ku jëm àjjana moom bu nekkee àdduna day mel ne kon boo tolloolee àdduna ak àjjana day mel ne fii mu nekk kaso la àjjana nag mooy kër ga yéefar nag li tax àdduna di àjjanaam mooy doonte yorul dara di daj tiis wu ne ak naqar wu ne itam ci àdduna teewul rek àddunaam moom mel na ne mi ngi ci àjjana ndax ndegam sawara la jëm sawara daa tiisaay boo xam ne yàlla ma ko sàkk moom dong moo xam tiisaay ba kon nag bu nekkee àdduna te jëm foofa mi ngi mel ne kon mi ngi ci àjjanaam bu ëllëgee nag mu dem ca sawaraam woowee kon jullit lu mu neexle àdduna teewul rek ci kaso la nekk ndax bu ñu seetee àjjana jëm bu ëllëgee yéefar nag lu mu naqari àdduna mi ngi mel ne ci àjjana la nekk ndax seet sawara wa mu war a jëm bu ëllëgee hadiis boobu jàllu ne ku gëm yàlla ku wuy ji boromam daal ñu ko mën a misaale mooy rek waa ju nekkoon ci ab kaso ñu tëj ko ca mu boole xatak lëndëm ak naqar gannaaw ba nag ñu ubbee ko ca kaso ba fu ko neex rek jëm di daagu rek fu ko neex ku gëm yàlla it te sax ci la ko war bu faatoo ba génn àdduna dem foofee ci àllaaxira noonu lay mel mu dellu baamuwaat ne dee daal ak may la gu rëy rëy gu yàlla defal jullit bi dellu ne dee daal day kafaaral jullit bi ay bakkaaram ab jullit bu yàlla bëggee bu demee ci àllaaxira du fa fekk wenn tiis da koy teg ay jafe-jafe ak i naqar fii ci àdduna bu fekkee ay bakkaaram jeexut mu mettil deega ba nga xamee ne bu demee rek foofee du fa fekk lu may xéwal ak jàmm bu dee ku yàlla nar ci moom nag mbugal metti foofee da koy may rek wér ak jàmm ak xéewal bu dee dee itam deega jàppandi lool fekk yàlla jubluwu ci lu may bu demee foofee rek mu jëflanteeg moom jëflante gu méttee métti bakkaaram yépp rek wëlbatiku wër ko fu ne tiis ak njàq rek alkande wër ko fu ne li dëgg-dëgg daal yàlla mën naa mettil sukkuraatam akuk deexam fekk daa bëgg a far ay bakkaaram mbaa fekk daa bëgg a yëkkati darajaam te defagutoon lu ko mën a àggale ci daraja yooyee hadiis ba dellu ne ab jullit daal lépp lu muy séentu te ñëwagut mu di ko nekk ni ko xam ne faaw dana ñëw da ko wóor ne dee moo ca gën ca moom dee kenn ku ne xam na ne moom dana ñëw ki gëm yàlla nag moom tey rafetal ngir yàlla da ko wóor ne dee googee muy séentu bu dikkee itam rek jàmm la ci moom xéewal la ci moom mooy gën ci moom leneen lu bokkut ak moom maali moom dane dégg naa ne ku gëm yàlla daal mbégte ma gën a rëy ci xeeti mbégte mooy rek bu jàkkaarloog dee gi gis fa mu jëm ak la ko yàlla y waajalal ci xeeti teraanga ak tuyaaba daal mbégte mu mi am foofa day mel ni musta am menn mbégte mu mel noona Ibnu Mas'ud nee na ku gëm yàlla moom balaa noppalu rek wuy ji boroomam
Abu Darda dane ki gëm yàlla dee gën ci moom dund yéefar bi itam dee moo gën ci moom dund ku gëmut li ma wax nag na jàng alquran ndax ba yàlla ne wa ma indallahi xayrun lil abraari la nekk fa yàlla moo gën ci gaa yu baax yi maanaam gaa yu baax yi daal la leen yàlla dencal moo gën leneen lu bokkut ak moom loolu kon mooy wane ne ab julit daldi dee rek fekk yàlla mu defal ko teraanga joojee moo gën ci moom dund gi bu dee yéefar itam suñ borom dane ñi weddi yàlla buñ gisee ma leen di may fan wu gudd ak wér ak alal buñ defee ne loolu kat dama caa namu aw yiw déedéet dama leen a bëgg a yeexe seeni bakkaar ak seenu kéefar gën a tar gën a rëy tax buñ dikkee rek ma gën leen a mën a mbugal mu gën a metti nga xam ne kon yéefar bi kon moom it daal di gaaw a dee mbugalam bañ a gën a metti moo gën ci moom waaye rek bu ñu fàttee takk-takk ba addis ba joxe woon ne xayrukum man taala xumruhu wa xasuna amalu ki gën ci yéen daal mooy ki nga xam ne dafa gudd fan ba noppi lépp rek mu sax ci lu rafet Ibnu Mas'ud li mu wax ak li Abu Darda waxoon rek ñoo bokk te ñoo bokk fu ñu tegtaloo ci anam gu ne Ibnu Mas'ud dane bakkan bu baax ak bakkan bu saay-saay ci gàttal nit ku baax mbaa ab saay-saay ñoo yemoo rek ci ku ci ne dee moo gën ci moom ndax bu dee ku baax ki suñ borom nee na li ma dencal gaa yu baax yi day moo gën ci ñoom leneen lu ne bu waaji def saay-saay itam suñ borom nee na ñi nga xam ne ñooy weddee kay mooy ba ñu defee ne li ma leen defal ci wér ak jàmm ak xéewal aw yu laa ci jublu déedéet dama bëgg ñu gën a bari ay bakkaar bu dee ko weddi ga gën a tar tax buñ dikkee rek fekk fi mbugal ya gën a metti gën a tiis kon nag ku baax keek ku bon ki ku ci ne moom ci boo toppee noonu dee moo gën ci moom dund waaye dafa mel ne rek manes nay ñaan gudd fan ak rafet jëf ndegam addis bi nee na xayrukum man taala xumruhu wa xasuna amalu kon ku yóbbu di ñaan rek gudd fan ak rafet jëf addis boobu dañ ne Ibnu Malik al Ashari moo ko nettali ne yonent bi dane woon yàlla maa ngi lay ñaan képp ku la gëm ne man mi yaa ma yónni maa ngi lay ñaan nga bëgg loo ko dee nga sopp loo ko dee mas nañoo laaj Abu Darda loo bëgg mu ne xanaa yàlla jële ma fi rek Abu Darda daana wax ne sama mbokk day su ma nuyoo rek ñaanal ma jàmm mu doy ma sëkk mënumaa may lu ma gënal nuyoo boobee waaye nag lu ma dégg ci moom lu dul génn na àdduna ma dégg ne génn na àdduna moo ma ko gënal xëy na daa jàpp ne mbokkum jullitam mi nga xam ne ci lu baax rek la ko xam te àdduna moom boo ci nekkee li fekk faatoogoo soppiku weesawut xëy na kon moo tax mi mébét mbokk mu xas defaru ba noppi yàlla jëli ko fi saasa bala ko soppiku àdduna soppi Xobbaada ak Abu Darda ñoo bokk lu ñu wax dane saab soppi daal dama koy mébétal dama koy xemamal mu gaaw a faatu génn àdduna bala ko soppiku àdduna yóbbaale muy yàqule muy wax yoon nee na woon dee mooy yoon wi nga xam ne mooy àggale ki sopp yàlla ca yàlla moomu sopp mooy ki sopp yàlla moom
bu deexee lay gën a jege yàlla boroomam su boobaa day mel ne kon àgg na ci ka mu soppoon. Ibnu Barak ne ku ñuy wax Abu Xatiya dara wax ne ku dugg ci biir bàmmeel tëdd fa te fekkoo fa dara lu lay naqari daal xanaa fekk fa jàmm dong kooku daal nee na moo gën a neex ñëpp ab tër ki dàqaleeb tër ñëpp daal ëppale xéewal ñëpp ëppale jàmm ñëpp ëppale teraanga ñëpp daal mooy ku yàlla may nga tëdd ci suufus bàmmeel te fekkoo fa dara lu lay tiis mbaa lu lay naqari xanaa rek fekk fa lépp lu nga bëgg ci xéewal ak jàmm ku mel noonu daal moom moo ëpp xéewal ñëpp. ku ñu wax Abu Dunya nee na dégg na sawar yi mu naa jaamukatu yàlla daal moom dee rek a koy noppal maanaam bu dee rek wàcc na bu liggéey daal di noppaloo. ku ñu wax Rabiha nee na mas nañ ne Sufyaan waaw yonent bi ne woon bu kenn ci yéen di mébéte dee su mënti ñàkk na wax ne rek yàlla bu dee gënee ci man jële ma fi bu dund gënee ci man it bàyyi ma fi. nga dégg loolu ba noppi nag di mébéte dee mu ne waaw man day su ma saa borom laajoon ne ma lu tax ngay mébéte dee ma ne ko dama laa wóolu te wóoluwuma nit ñi dama leen ragal bañ ñu soppi ma dox sama diggante ak yow te yow nag bu ma ñëwee ci yow yaakaar naa nga fat ma. moom itam bokk na ci ñi tagg dee ndax dane damaa dégg nit ñi tagg dund di ko gën di xemmem di wax rekk dund nu mu neexe ak nu mu baaxe mu ne leen da ngeen xamut waaye dee day lim am ci ngëneel bari na bari waay boo xam ne mën naa ne am na junni ngëneel yoo xam ne yéen da ngeen koo umpale rek. kuy wàññi nag ngëneel wooyee saye boo jëkkee ca wax ne faaw rek bala ngaa dem àjjana dangaa jaari ci dee nga xam ne dee mooy bunt bi nga xam ne moo lay yóbbu àjjana mën laa dem àjjana te jaaroo ci dee googu kon nag dee ngëneel la. mu ne it bokk na ci ngëneeli dee booy dund faaw ngay ànd ak koo xam ne danga caa amul pexe waaye ànd ga neexu la tàggoog moom moo la ko gënal ndax du la jox sa àq du jëflante yow ci maandu kooku nag boo faatoo rekk tàggoog moom tàggoog ku demee noonu rekk tax na dee gën dund.